acca mbokku internautes yi ñu ngi leen di bégee di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay nekk fi nga xamante ne mooy Géejawaay waaye ki nga xamante ne moom lañ dalal tey Makan Ndoye wuyoo di doomi mbër doon jàmbaar ci waar wi ndeysaan chroniqueur la analyste la expert la ci lamb su waxee nit ñi jox ko bopp ndax la muy wax da koy teg ci axe mais tey ñu jëm ñaari bés yi nga xamante ne mooy ñaabu ndaw war a jàkkaarloo amal neex nekk bés bu doy waar suñ ci jugee dañuy dem ci daj jëpp gi ki nga xamante ni mooy Siteu ak Balla Gaye coow li bari na lool macha allah mais dañuy njëkkee fi nga xamante ne mooy dimanche diggante amal neex ak ki nga xamante ne mooy ñaabu Makan gannaaw boo nuyu nga yóbbaale laaj bu njëkk bi. mooy combat bu neex diggante ñaabu ndaw ak ki nga xam ne moom moo di amal neex waaye maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama mbokk yëpp maa ngi leen nuyu képp koo xam te ni yaa ngi déggee Makan rek da koy seetaan maa ngi lay nuyu bu baax a baax di wax ne ñaabu ndaw ak amal neex combat bu neex la combat la boo xam te ni yaakaar naa ne Boy Niang ñoo ko war na bëri ak Reug Reug ñoom ñu bëri woon spécial nekk bis boo xam te ni événement la woon combat bu neex di combat bi yàqoo ci la Makan andi ñaabu ndaw ak amal neex ñoom ñaan ñëpp ñu open presse ma gis ama neex gis ñaabu ndaw waaw am na ku nax men ki morom bi nag dama xamul kan la ku nax morom bi yaa ngi waxati dama kan ñaabu ndaw ama neex am na ku nax morom bi dama xamul kan la ku nax morom bi ci forme wala ci waaw ci état de forme ndax dama gis ñaabu ndaw ñëw diis lool waaw ma gis ñëw ama neex mu oyof lool mel ni ku liggéeyu rapidité waaw moo tax ma ne am na kenn ku nax morom bi dama xamul la kan la ci ñoom ñaar mais am na kenn ku nax am na ko ci nax morom bi am na ku ci nax morom bi parce que ñaar dafa diis amal neex xaw suup waaw kon bis la boo xam te ni te làmb ji doy waar la ñaar bi muy jógee ci Géejawaay dafa bëri Caatu Daawda Fall moom amal neex ñaar bu ndaw rek bu amee expert wala mu am coach su rek mën na ci jaaree trouver leçon waaw ndax ki fa amal neex daan dafa nekkoon ku të ci Géejawaay moo amoon nu ko ba demee daal waaw moo tax du ma wax ama neex daal la ñu jox victoire bi ci biir géew bi après la dégg ñu ne recours am na ba ñu jox ki nga xam ne mooy Caatu Daawda Fall victoire waaw mais ñaabu ndaw bu xoolee ci Caatu Daawda Fall rek war na mën a xool nan la war a mën a bëri ak ama neex ndax ama neex tam resapé la optimiste la ndax jàng ama neex ci biir bëre yomb na waaw yomb na ndax ama neex ku ne xam na mbër yi tëj ci làmb ñëpp ama neex da leen daan mbër yi gën a tëj ci làmb nag laa gën a tëj ci làmb ci génération ama neex da leen a daan ba ci ay génération yoo xam ne ñoom ñoo ko mag sax ndax bi muy daan la grosse kenn foofu ko woon bi muy daan Boy Niang doomu dégol bii moo ko njëkk a jox defet mu të ama neex dafa të mbër mu tëll moo tax expérience bi mu am ci làmb bëri catégorie bu ne bëri façon daanaan bu ne ñaa bu ndaw expérience lay bëree ama neex daa am muy bëri ama neex làmb jooju du làmb xeex ndax bu xeexee ama neex bu ko sàccee rek làmb ju jeex làmb wàcc say suuf la fermer sa gàddu dox ci kaw adversaire fermer wàcc ba ci suuf nag te bul sóoraalee ama neex daf may song bis boo ko sóoraalee mën nga juum ba def kanam waaw bul sóoraalee ama neex bàyyi xel te toru dafa war a ñëw ci tànk yi dëgg la su ma doon may moom lu may liggéey lépp samay tànk laa koy def bu dalee si kawam sax même bu fa fekk dara te ama neex ba paquet loxo yi daa gudd moo dàq paquet ci mbëri ba ci suuf da ci suuf sax da koy for ama na paquet dama ko seetaan mu paquet moo la ma seetaan ko mu paquet Xaadim Gajaga waaw ma seetaan ko mu paquet la grosse ba génn ak moom yandaa mi wees da ko paquet sànni fële ba muy Boy Niang test la ko def takk ko Boy Niang di kii mu tingoom sànni fële dafa mën a bëri dafa gaaw moo tax ñaabu ndaw dama gis mu diis gaaw gi ama neex nag mën na ko pénaliser ci lu bari ndax ama ñaabu ndaw dafa diis mais ndax diis googu noonu bu ama neex dalee ci kawam épreuve de force ndax loolu tamit mënu arrangé ñaar soo déggoo li muy wax ñaar dafa am nu mu war a bëree mooy fermer garde bi du xool ama neex ban pied lay teg bu fekkee pied droit lay teg mu def moom latéral xeex ëmb ko moo ko sut moo ko plorose day dox uti ko fermer garde bi nag dox uti ko wàcc tànkam dox mooy di ma waxoon Sa Thiès moo tax Sa Thiès daa mel ni daf maa dégg waaw Sa Thiès dafa mel ni dégg na la Sa Thiès bu bëggee daan Zarko day fermer gardam wàcc ba ci suuf tolloog moom xeex ak moom Sa Thiès bu droite bi jógee bu dama ko doon wax ne bis bu droite am jógee bu Zarko amee lecture de jeu mën na ko daan ba jéggi ko ndax droite bu luppee droite da ngooy see dama doon may Zarko ne ma doon may Zarko combat distance laa koy def ne si te bëre woon ak Modou Lo laay def naa wane ragal naa def ay tactique de jeu ba Sa Thiès ma énervé ñëw gisoo Sa Thiès bi Zarko rëppee ba mu rip Zarko ne bëre Sa Thiès sànni na droite bi ba mu jeex mais boobu fekk na Zarko daw na Sa Thiès ku ko ñemee rek daan ko waaw waaye ku ko bàyyi xel mu jaaxal doo ko daan loolu moo xam naa ko ci gars yi ñu ngi lam-lam mais bëre ñaabu ndaw bëre bu jaaxal ki
ki nga xamante ne mooy Ama Neex est-ce que Niang bu Ndaw waneegum na bëre boobu. am na bëre ndax seetaan naa ko mu bëree booy Kër Masar bi ñu tudd daan naay mbër de Niang daan naay mbër de ay Boursine daan naay ay armée bu ngéwél ay Tapha Gueye 2 day bëre de mais ña ñi muy bëre adversaire yi mu door a am ci làmb bëre ba ci Zarko mi ko daan sax Ama Neex ko dàq bëre. kon mu ngi tudd ki muy bëre moo ko tax. lii koy def mbër combat bi bu daanee kenn mënu ko bañ ci làmb. dëgg la. lii koy def mbër mooy combat examen la nekk mais lu ma ci wax ñaana sàmm tànk yi. fa la jëm. Ama Neex ku ko xam Ama Neex bu jàppee ngem ci tànk yi la jëm bu jàpp ngem ci tànk yi la jëm buy xeex mi ngi ci tànk yi te bu ñaa xeexu hasard bu ko ñaa jëm bu ko Ama Neex jàpp takkee daan ko. ma nga ci ginnaaw da koy. Ama Neex naa la wax lenn waxu mu newu tànk kese de Ama Neex di ko dalee fii. wet takk ndigg li wàcc suuf Ama Neex ci ëpp man ku yàlla bi lu mu takkee Boy Niang fan la toll te Boy Niang ku ko moom Boy Niang ñoom même taxawaay Niang bu Ndaw ak Boy Niang même taxawaay kiif Ama da ko natt sës ko Boy Niang xeexkat la Boy Niang miimee xëpp Ama weesoloog moom da joppe takk ko daf ko indi gauche bu bañ moo indi ko droite daan ko jël bu rëy moo tax Ama Neex dafa man loolu Niang bu Ndaw na sóoraale loolu total li ma ko wax mooy na fermer gardam wàcc ci ay tànkam bul aniyeeral Ama Neex bul wan ne ko dama laa ragal wut si ko sës waxuma ay c'est-à-dire dox ak latéral ak yooyu dina xool pied bi Ama Neex di teg mu teg boobu ëmb Ama Neex de wàcc ba ci suuf lekkat wut si ko boo anee Ama Neex daanu boo doxee ak latéral Ama Neex daanu boo xeex bu jaar yoon xeex sax jaru ko bu jaar yoon daanu ëmb ngay def encadré ko nii di ko xool bu ne comme nga ne nii boo ëmbee ba mu jàpp moom dina Ama Neex moom boo ko ëmbee ñaari yoon dox 2 pas 3 pas fermer garde bi dina jox boppam mbaa mu xeex bu jaarul yoon daw song bi du baax nga yu mboo fan. mais d'après li nga wax nii est-ce que kon Niang bu Ndaw am na sens ci combat. am na sens kay loolu bu ko defee ay coach su koy liggéey moom mi ngi liggéey na am na doole xale la mais bu ñëwee naan ay damay dox ak moom latéral dama koy xaar dama koy déglu bu combat bi yàggee sax Ama Neex xamoo. macha allah loolu dañ fay teg suñu baaraam ndax. xeex bu jaar yoon xeex sax jaru ko bu jaar yoon daanu ëmb ngay def encadré ko nii. di ko xool bu ne comme nga ne nii boo ëmbee ba mu jàpp moom dina Ama Neex moom boo ko ëmbee ñaari yoon dox 2 pas 3 pas fermer garde bi dina jox boppam mbaa mu xeex bu jaarul yoon daw song bi du baax nga yu mboo fan. mais d'après li nga wax nii est-ce que kon Niang bu Ndaw am na sens ci combat. am na sens kay loolu bu ko defee ay coach su koy liggéey moom mi ngi liggéey na am na doole xale la mais bu ñëwee naan ay damay dox ak moom latéral dama koy xaar dama koy déglu bu combat bi yàggee sax Ama Neex xamoo. macha allah loolu dañ fay teg suñu baaraam ndax.